Guédiawaye am na benn énergumène bu fa nekk def meeting am ba mu neex ko dajale ay nit meeting ba thème bi du woon dara dul saaga loolu rek moo doon thème parce que ñoom nee naa leen bu Yewwi Askan Wi amul woon wax dëgg yàlla dinañ jël pot yalwaane parce que duñu am beneen thème duñu am beneen sujet duñu am beneen thème de dissertation ñoom Yewwi Askan Wi rek mooy seen affaire kon su fekkee ni loolu xew Guédiawaye bokkul ak les tournées d'un ministre à Kolda bokkul ak président bi comme te loi boobu ñuy évoqué mais loi bi tournée économique la wax donc président la ciblé muy wër naan day doxantu ci corniche day taxawaay kon nag bu ñu neexoon gën a leen tax ba di xaj di jooy bu ñu neexoon loolu ñu def ñoo leen ko dàq téeméeri yoon te ñun buñ ko defee xorom lay àndal buñ ko defee day ànd ak discipline buñ ko defee day ànd ak nañ ko daan defee te ak courage ak dignité waaye nag ñun dañoo nekk ci suñu biir bopp suñu bopp wax ak ñoom wax ak ñun suñuy kilifa wax ak ñun kon loolu ñu ñaanoon te nga xam ne du sax ñaan lu ñu moom la parce que lu ñu moom la ci ñun seen sañ-sañ ci ñun la ñu exercer mooy koo xam ne loo nekk mu nekk ci ak yow lu mu la génne war nga caa mën a génn lu mu la dugal war nga caa mën a dugg d'autant plus que génn nañu ci loolu ni ñu génn leen ci ndax ci ëllëg ak si biir ñun ñu ngi yore sunu kàddu loolu nag wolof la c'est pour les initiés te dégg nañ leen dégg nañ leen bu baax bu soobee yàlla jàmm rek mooy am lii nga xam ni tenir nañ ci compte nit ñi di préparer tabaski yal nañ ko passé jàmm ak salaam ñiy dem Màkka yal nañu dem ak jàmm dellu seeg jàmm ak salaam ñaanal réew mi jàmm ñu def jàmm kuy bay jàmm yal na nga am jàmm ki nga xam ne nag bayul jàmm fu mu toll mu ngi tooñ fu mu toll mu ngi agressé fu mu toll mu ngi provoqué dama ni kooku li muy bay na dellu ci moom ak ku ko koy bay de seytaane ku ànd ak seytaane boo déggee mag ñi di ko ñaane mooy benn seytaane boo xam ne moo nekk ci réew mi di buur di bummi di def lu ko neex ànd ak ñoo xam ne ay altoppe lañu te duñ ko ni déet duñ ko ne taxawal lu dul lu mu bëgg rek ñu ànd ceeg moom loolu nag yàlla suturaal nañu ma leen di gërëm nag yéen leader yi maa ngi leen di gërëm sama ngërëmu bopp ndaxte yéen ay nit ñu baax ngeen ay nit ñu déglu Sénégal ngeen te li Sénégal di riir Sénégal yi am nañ effectivement raison ànd ak Sénégal yi am nañ raison lu ngeen bëgg ñu bëgg leen ndax Sénégal kat fi mu nekk ñun mënatuñ leen a fay loolu moo tax njukkal gii ngeen jox sénégalais yi